salaam sama gaay yi dal leen ak jàmm ci sama chaîne bu bees bi ci vidéo bii nag dama leen bëggoon a wan nan la ñuy def ba changer sunu mot de passe configuration bi parce que sooy configurer dina la laaj mot de passe bu wuuteeg mot de passe wifi bi mot de passe boobu nag en général ci ginnaaw wifi bi lañ koy coller léegi nag pour plus de sécurité mën ngeen koo changer comme ça même su kenn ñëwee ci kër gi wala am accès ci modem bi pour changer ay données du ko mën a changer parce que dafa fekk ne changer ngeen mot de passe bi nga xam ne moo fa nekkoon. li ngeen koy defee nag yomb na dañuy ñëw fii ñu def Google Chrome tamit mën ngeen ko télécharger par Play Store soo leen ko télécharger pare mën ngeen ñëw fii 192.168.1.1 li ngay bind soo ko bindee ba pare ngeen ñëw fii soo leen ñëwee fii nag mën ngeen bind mot de passe bi man mos naa koo modifier léegi mot de passe bi ma modifier fii laay bind ba pare ngeen bës valider léegi nag soo leen ñëwee ba fii da ngeen di dem ci gestion bii mujj nii foofu ngeen di bës léegi soo leen ñëwee ci gestion da ngeen gis gestion des comptes mi ngi nii ngeen bës léegi fii dafa lay laaj mot de passe mooy bii fi nekk jamono ji ngeen bind mooy mot de passe bi ñu bind sànq léegi mu ne leen ban mot de passe nga ko bëgg a remplacer nga ñëw mooy bi stop nouveau mot de passe par exemple fekkee man lii laa ko bëgg a remplacer ma def ko ba pare ma répété waat mot de passe bi ma bëgg a modifier mooy bi ma bind sànq ni nga bës léegi soo ko liwee rek ngay bës appliquer fii su boobaay ngay gis ne sa mot de passe bi changé nga ko su boobaay bii nekk ci ginnaaw fi bi wala bii fi nekkoon jamono ji duuta fi nekkati mais bii nga mujjee bind nii moom ngay xel di utiliser noté leen ko bu baax nag parce que soo leen ko dindee su boobaay réinitialiser kese ngeen mën a def sinon doo leen ci mën a duggaat seen wifi bi lii ci nekk nii kese lay nekkaat doo leen ko mës a mën a changer wa ila ngeen réinitialiser ko ma profité ci occasion pour wax leen vidéo bii di ñëw dinaa leen wan nan ngeen di réinitialiser seen modem ba nga xam ne lii nekkoon ci modem bi moo ciy nekkaat après nag mën nga woo Orange pour ñu jox la say code d'accès pour nga configurer waat ko ci lu yomb maa ngi leen di jaajëfal ñu arrêté vidéo bi ci fii nii fekkee vidéo bi neex na la maa ngi leen ñaan nga abonné nga partager ak say xarit jaa ngeen jëf